gis nga doon entrepreneur jafewul nekk entrepreneur boo xamante ne di nga fi yàgg dem bay embaucher ay junney nit am entreprise bu mag loolu moo jafe. am na lenn loo xamante ne boo bëggee nekk entrepreneur à succès mënul ñàkk loolu mooy dem ba xarañ ci domaine bi nga xamante ne loolu moo la intéressé. salaamaaleykum maa ngi tudd Amna Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. xarañ ci benn mbir loolu ñëpp mun nañ ko nekk am na ñoo xamante ne dëgg la dañuy am chance judduwaale ko mu nekk jàng boo xamante ne day yomb ci ñoom waaye gëstukat yi seetlu nañ ne ak loo munti jël même bu ñu seetee ñi nga xamante ne tey ñu ngi leen di ràññee ci àddina bi yépp li ñu am mooy li nga xamante ne moom lañ leen ràññeewee jàng nañ ko pratiquer nañ ko def nañ ci lu toll ni 10 000 heures maanaam fukki junni waxtu boo xamante ne nekkate nañ ci lii nga xamante ne moom la ñu bëgg a développer moom la ñu bëgg a mokkal boo demee ba egg niveau boobu amatuloo ay problème mu confiance ay problème mu ñàkk wóolu sa bopp wala yu mel noonu waxuma la niveau expertise niveau xarañ boo xamante ne dañ koy tudd fépp ci Sénégal waaye fépp ci àdduna la waaye li ci rafet mooy balaa sax ngay egg ci 10 000 heures yooyu même boo demee ci 2000 heures wala ci 3000 heures déjà yow dina am loo xamante ne dinga ci mun a fayeeku liggéey bi may def nii mun naa ne méthode boobu laa appliqué toog naa ñaari at ñetti at yoo xamante ne wax chaque jour bés bu nekk dinaa jël lu minimum 2 heures de temps boo xamante ne dinaa ko def di ko gëstu di pratiquer di xool nan laay mën a defee sama liggéey boobu ba effectivement balaa 5 ans balaa 6 ans egg foo xamante ne sos naa sama entreprise maa ngi ciy liggéey am ci samay employés di ci faj samay soxla donc loolu mooy li nga xamante ne bëgg naa entrepreneur yépp xam ko dingaa gis koo xamante ne dina ma ñëw ne non teg naa produit bi waaye produit bi nit ñi bëgguñu ko wala dama am jafe-jafe marketing boo gëstoo dëggantaan di nga gis ne nit ki moom mën na am dégg na projet bi baax na rek ne bërëb bëgg ko tàmbali wala di nga gis koo xamante ne dafay yàkkamti bu liiree ñaar ñetti affaire ci internet bi rek yaakaar ne moom tamit war na ko mun a def waaye boo bëggee liggéey bi ngay def am foo xamante ne toll na foofu il faut que ci say habitude ak ci say pratique nga xoolaat nan ngay def ba gëstuwaat ci ba jàngaat ko. ñun ñi nga xamante ne nag wolof la ñuy làkk am ñoo xamante ne jànguñu jàng boobu nekk na loo xamante ne mënul ñàkk même booy commencé waat ABCD jàng boobu moo lay dimbali nga am accès ay information yu bari wolof bi baax na torop waaye dina la limiter ci sujet bi nga xamante ne bëgg nga ko jàngat ci yu bari ndaxte boo seetee li disponible ci internet bi ñi nga xamante ne ñoo jàng ñoom ñoo ciy mën a am accès. kon bi jiitu mooy même bu dee français bi dafa la ko mun na nekk français anglais chinois ak làkk bu mu munti doon waaye jàng lire jàng bind mun a am accès information yi nekk na loo xamante ne mënul ñàkk donc di nga gëstu ci yow domaine bi la intéressé war ci boolewaat tamit delluwaat jàngaat ba pare di nga gis ne su boobaa 5 ans yi di ñëw te mu fekk ñu fi nga jàng nga bañ ci jàng 5 ans yi dina ñëw nga jàng ci liir nga bañ ci jàng ci liir 5 ans yooyu dina ñëw mais da ngay jël objectif boo xamante ne da ngay ne man bëgg naa fileex 5 ans yi di ñëw compétence bi ba pare bind ak jàng nekk loo xamante ne mën naa ko maa ngi leen di jox dig jaje dimanche prochain ci beneen épisode VSD de Mina Pro.